xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Momo Digital di akub chroniqueur bu kenn tottu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci taxawaay bu ñaaw bi nga xam ne Augustin Senghor mi nga xam ne moom mooy président bu fédération bu football bu réewu Sénégal daal dina koy am jëmale ko ci waa U17 bu football équipe nationale bi nga xam ne ñoom ñoo demoon daal di représenté réewu Sénégal ci CHAN biñ daan amal si li ni mel kii di Momo Digital ne waa U17 bu équipe nationale bu Sénégal ginnaaw bañ demee représenté réewu Sénégal dignement ci CHAN bu mujj biñ daan amal ne ginnaaw bañ dellusee ci réewu Sénégal ñu waroon leen a tertu daal di leen di tatagal ne fédération sénégalaise bu football bi nga xam ne Augustin Senghor moom moo koy daal di jiite ci réewu Sénégal dañ leen a yóbbu ba stade Abdoulaye Wade bàyyi leen foofee di leen di négliger ba jeunes joueurs yi obligé di oo seeni parents ngir ñu daal di leen di yóbbante paas ngir ñu soog a daal di mën a dem ñibbi kàddu yooyee nag kii di Momo Digital ne Pa Assane di akub influenceur di akub chroniqueur de foot moom moo ko daal di fësal waaye ne ginnaaw bañ ci sampee ay laaj jëmale ko ci Augustin Senghor ndax mu daal di firndeel xibaar yooyee wër na waaw wala déet ne kookee di Augustin Senghor dafa dummoyu woon question boobee bañ koo daal di répondre ba noppi daal di andi comme argument que ne du ay sites yu officiel ñoom ñoo daal di relier information boobee donc du ci daal di wax nee nag lu leer ba am moom mooy que ne fédération football bu Sénégal dañ ko war a daal di saytuwaat daal di koy jëmale ci seen doxalin ndax ne ci coowal Covid 19 bi jëmale ko ci fonds yi nga xam ne moom lañ ci versé woon daal di nañuy jàpp ancien DAGE ministre des sports te ne lu leer ba am moom mooy que ne dinañ ci daal di oolu ay ministre waaye tamit ne buñ ko saytu woon ba ci biir daal di saytu jëmale ko ci waa fédération football bi ne lu leer ba am moom mooy que ne ñooñee tamit ay njuuj njaaj la ñuy daal di amal te ne lu koy firndeel moom mooy que ne dañuy dégg ay scandale yu bëri ci réewu Sénégal ci fédération de foot bi te ne ñu fa nekk di ko doxal ñoom ñoo koy amal te ne kenn mënu see génne tamit kii di Augustin Senghor mi nga xam ne moom moo jiital fédération bu football bu réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.